mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ñëw fii ci gàmmu Wacky 2024 ci kër ki nga xam ne mooy xalif général bi di Serigne Mara Ndiaye di xalifa alxaaji Magaye Njare niñ ko baaxoo at bu jot danañ fi ñëw en tant que Wilane TV mu joxe message yu am solo jëm ci orientation mu jëm ci njabooti yëpp rawatina jullit yi ak njabootu Maam Magaye ak njabootu Seydi Hadji Malick ndax moom kilifa diine la te kilifa diine responsabilité am dafa yaatu. te Sénégal nag ñu ngi ci jamono yoo xam ne dañuy soxla kaddu mag ñi ak seeni ay orientation ndax ñoom fekkee nañu démb fekkee nañu tey te li ñu xam bari na lool bu ñu waxee rek ñu déglu leen ak yar ak teggin mun na am ñu jëriñu ci seen kaddu ñi ngi ànd nag ak sunu magum yoon nga xam ne moo nu dugal fii ci dëkk bi mooy sababu nu ñëw fi muy Serigne Mayacine Diop fa tabarakallahu bu Baye Mor Gueye Diop ak ñi mu àndal ñëpp ñi ngi ànd ak sëñ Abdou Aziz Sarr bu góor gi Abdou Karim Sarr tabarakallahu su ko defee rek dañuy bàyyi góor gi moom moo xam yan orientation lay jox njaboot yi ak àdduna bi ñu koy déglu yëpp incha allahu taala pour que mu mën a nekk njëriñ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki taaliba yi xar yi dëkkandoo yi ñëpp rek ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu jullit ñëpp nag bàyyi woonu kenn fa tabarakallahu ñu ngi leen nuyu fii ci Njare Wacké te jii di ñaar fukki fan ak ñett tombeek fukki fan ak juróom-ñeent ci rakkaat ji gàmm di ñaar fukki guddi Seydi Hadji Malick joxoon ko sunu maam tabarakallahu nu ñëw fii jullit ñëpp ñëw di ko màggal màggal ki ñu koy màggal nag Seydi Hadji Malick ko joxoon ne ko ba ak seetee na nga dem yow Njare fa tabarakallahu nga màggal fa yonent bi looloo tax nun Tiwaawan dañu fay wàlli waaye nun kay borom yëf yi jox nañu bis waaye nag dañuy wàlli yaani gàmmu ga jotee nag teewut ma ngi Njare boo gàmmu gi ma saan jot boo ne aw ma paas mën na la defarul nga ne ko aw ma paas mun na la defarul nga ne ko dama tilim mun na la xoolal buuse yi ca Tiwaawan waaye nga ne ko dama wér mun na boo demee wér moo tax kenn daw mucc ci moom ci Tiwaawan tabarakallahu yal na yàlla dotti leer ci kawam jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek message bi ñuy joxe njaboot gi wàcc si fii ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm tabarakallahu ndax it nun danoo ne ci bopp bi rek waaye njaboot gi ki nga xam ne moom la Alaaji Magaye Njare bàyyi muy muqaddam muy taalibe ñoom ñëpp kenn ku nekk boole sa pepp boole sa dugub boole sa loo mën a am nga def ko ngir yàlla ak guddi gi ñooña tabarakallahu Magaye Njare ko joxo moo leen ko defaloon seeni maam ak seeni baay mu jóge fi ñoom it ñuy nar-nari comme ni ni nar-naree ba tax na nun defuñu ci dara lépp njaboot gi la ñoom ñoo rey nag ñoo def lépp ñoo ko def ay noonu dara defuñu ko ci kon yàlla fay leen boppam bi jaayi Seydina Muhammad sallam di ko joxit waa message ña nga xam ne ñoo ne ca bitim réew ñoom ñëpp di njabootu Serigne Magaye Njare ñu ngi leen di gërëm di leen sant yàlla fay leen boppam njabootam gi fiit ñu ngi leen di gërëm di leen sant yàlla fay leen boppam maa ngi am kontante lool ci sama rakk yi nga xam ne ñoom laa fi bokkal nekk ñoom ñëpp ñu sës ci ma gannaaw rëkk te rëkkuñu ma tabarakallah bu ma defee neex ne leen bu ma naqaree neex ne leen bu ma waxee neex ne leen bu ma waxul neex ne leen kon ñooñu amee laa leen cant tabarakallah yàlla fay leen boppam njaboot gi ñëpp nag bàyyiwuma kenn yàlla mi nga xam ne moom man yàlla fajal seeni aajo bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii nag nun yaakaaru kundut Seydi Hadji Malick yaakaarun kudut Serigne Babacar Sy yaakaarun ludut njabootu Seydi Hadji Malick ni ma leen ko waxee léegi ci cérémonie bi rek nun Tiwaawan amuñu ca xajjoo ñiiroo ŋaayoo suñu yoon nekku ci bu ñu amee problème seen yoon nun xam nga leen ne ci nun ku ñu gis rek def la sëriñ képp koo xam ne sësu nga ci njabootu Alaaji Magaye njabootu Alaaji Malick
nga bokk ca nga sant si rek nun suñ sëriñ ga daana wax na wata ba jóg Tiwaawan sax ba jógee Tiwaawan ngeen seen ko mu ñëw sax def leen ko sëriñ ba ngeen ni gis ka ca ne kon nag loola la ni doxal ba léegi nun amuñu parparloo amuñu ŋaayoo amuñu xulo fenn rek lañ jëm noo ngi ci ñëpp am nañu ñëpp lañu tabaarakallaahu ba maam Seydi Hadji Magi Njëre tabaarakallaahu tuddan ñoom ñëpp tuddan na leen i doom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mooy sëñ Mouhamadou Mansour Mbal Xawmi ak sëriñ ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk tuddan na doom ndax boo waxee ne mu ne Tiwaawan mooy sama bunt waaye nag man njabootum ñëpp laa tabaarakallaahu njabootum ñëpp laa bu ma tegee sama saak ci Tiwaawan nee na wër lu sant si kenn ku ne ma dem jox la loxo yal na yàlla saa borom fay leen saa rek baatin boromati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma yaasin ñi nga am kontante ñi nga am mbégte nii nga doon nag Wilane TV ngeen defee woon ko nii yàlla na yàlla def ko mooy ay télévision yu ne gëdd def ko ay rajo yu ne gëdd yàlla saa borom dem ba liggéey bi ëpp seeni loxo yàlla mën na ko jooy nañ ko Alaaji Magi Njëre jooy nañ ko Serigne Babacar Sy jooy nañ ko Cheikh Seydi Hadji Malick jooy nañ ko Cheikhina Ahmad Tidiane jooy nañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye Wilane TV yokk ba yëkk ñaan rek la nu am nanu la ñaanal bàyyi la ak yàlla wayamkuroo laa walaahu xayrul maakiriin pexe doomu aadama ak pexem yàlla pexe yàlla rek a jub kon nag sunu pexe yii nuy pexe ci ñaanal la nga dem ca kaw yàlla saabon defal ko yàlla na ko yàlla dëppaleeg pexe yi doomu aadama yi beneen bi ci des it message la boo xam ne tabaarakallaahu julli ñëpp la kuy julli rek julli ñëpp la kuy julli rek ci nga bokk message ba mooy lan mooy nun ñëpp na àndandoo nekk ay jullit takku jëm ci yàlla bàyyi ak yàlla suñ bopp bu nu joxee yàlla suñ bopp doo dese bu nu jéemee jaar ci tànk gaa yi fi newoon gaa yi baaxee fa tabarakallah ku àgg nu àgg ku àggul nu àgg waaye nag coowaleeg xuloo beeg werante beeg lu ko fi jaramut ndax kenn ku ci nekk gàmm gii ren am nañu teewoon daaw te teewuñu ren kon kenn ku ne war ngay mën a bàyyi xel ci ne xuloo xeexoo ŋaayoo wax lu bon jee wax lu ñaawle mën naa ñàkk noo bokk di julit noo bokk di ay taalibe nooy bokk di julit nooy bokk di taalibe nun ñëpp koo ca gis ma nga naani ci kër Seydi El Hadji Malick koo ca gis ma nga naani ci kër Serigne Touba koo ca gis ma nga naani ci kër Cheikh Abdou Khadir Jaylaani ak ñeneen waaye nan roy mag ña te bañ a roy jamono waaw nan roy mag ña te bañ a roy jamono am jamono Serigne Cheikh daana wax na nuru jamono gën nuru sa baay waaye ba mu koy wax it jamono joojee bokkut ak suñ jamono ji jamono joojee bokk suñu booba dañoo nuru woon suñ baay nuru jamono bii nag tabarakalaaw dañoo nuru jamono rek te nuruwuñ bàyyi tabarakala te kenn ku ne war ngaa mën a bàyyi xel ci jox sa morom gëdd jox sa morom cër bu rëy boo xam ne da nga koy jox rek te yàlla tax te bàyyi xëccoo bi bàyyi ngiiroo bi bàyyi ŋaayoo bi bàyyi waxante lu ñaaw li bàyyi waxante lu bon boo dee da ngay dem ba yow da nga sax rusati xoolati réseaux sociaux yi ngir lan ngir wax ju ñaaw rek ndax adduna bu ndee bay saaga yor ko koo tudd ñu waxal ko lu bon koo tudd ñu waxal ko lu ñaaw benn kilifa diine lañ bàyyeetut war maa la tuñu kenn te lay waru gar na fa ñooñi kilifa diine yooyu na fi seen maam nekke woon man waxuma pour man de na fi seen i maam nekke woon tabarakallahu ñu di leen ormal noonee lañ leen war a ormalee te it xamal ne loo bañ doomu aadama ñàkk summi say dàll ci buntam du ko tee këram fees ak i dàll loo bañ doomu aadama loo ko bañ summi woo fa say dàll du ko tee bu xëyee këram fees dell ak i dàll te duñ laaj mukk ne lu tax tee daldu di ñëw kon yooyu nit kenn mënu ko xañ wërsëgam kenn mënu ko xadd kàddoom kenn mënu koo xañ daraam yàlla saa borom fay leen bu ko dee ci wàllu réew mi it politiciens yi nañu àndandoo ñoom ñëpp
nekk benn kenn ku ne lii sa yitte mooy pour loo defare loo yor réew mi rek mu jag la ngay jagal nag il faut nu bokk nun ñëpp dugal suñu loxo ci biir gaal gi kenn ku ne joow waaye nag bu dee ñee di joow ñee di dëngal ñee lu ci ne ci biir ñu yàq ko lu ci ne ci biir ñu sàkkal ko pexe dara du dox ceeb bi ñu def ci gaal gi ak dugub ji war koo dunde nun ñëpp nu bokk nekk ci gaal bi jox commandant bi wala kii loo ca mu dem ñun ñu ni ci biir di ci dund am ñoo xam ne nii dañuy fab dund bi di yàq di fab dund bi def seeni poos wala ñuy fab dund bi di def nee na noonu bu ñu ko defee Sénégal du dem waaye kenn ku ci nekk boo sañoon fépp wurotee nga for def ci saako bi bu ndox tuura nga def ci saako bi tabarakallah bu ko defee nag borom gaal gi ki yor capitaine yi jub bu capitaine jubee yàlla saa borom ba boole ñenn ci biir gaal ga ñëpp jub gaal teer yi ci jàmm rek gaal teer yi ci jàmm rek moo ci am waaye bu capitaine doxut client yi doxuñu dara du dox yàlla na yàlla saa borom ba tàppe xol yëpp naka la ci Abdou Aziz daa wax boole xoli Sénégal yëpp tàppe leen ñu nekk benn tàppe leen nu nekk benn bu ñu nekkee benn rek lu nu yóotu am ko lu nu bëgg daanu ko am tabarakallahu yàlla na yàlla fay leen Wilane TV tabarakallahu télé yu bari rajo yu bari lool ma nga tuddee benn rajo sax njare wax incha allah yàlla dara taw ko ñam koy jox ñam koy jox gënuñu la ñam koy jox gënuñu la de dañ koy jox gënuñu la kon nag loo amul it séenul ne mi ngi ñëw ndax doomu aadama bu bàyyee xel ci daan ci dooleem am ngërëmal ndey ak ngërëmal baay lu mu yóotu jot ko waaye nag bu sa yax fu ne xee tàyyeel amoo ngërëmal ndey amoo ngërëmal baay fu gaa yi jaar ba am liir ngay wax li ma la ci may xoola président bii nga xam ne tabarakallahu moo yor réew mi tey ngërëmal ndey ak baay rek la am ndeyam nee na danaan soqi ndeyam nee na daan yor sare bi wuti dugub wuti leen lépp ndeyam nee na danaa wuti matt danaa wuti def dara tabarakallahu pourtant de xel demul woon ci moom waaye ba jóg jotee yàlla déy na noppi yëpp na def leen ko ci mu gañe yàlla buy folli day def noppi yëpp bu ne mu déy ci ne accam diw koo dégg mu ne ay diw doy tubaab waaye bis bi yàllay fal day ñoddi nopp bu ne mën ngaa jóge fii dem sa kër jëm ca wate kaay ba bala ngaa àgg ka nga naroon saa sax yàlla déy ci sa nopp ne la watee léeg diw fekk diw moomee la fi yàlla toog la fi yàlla yen bu ko dee mu def ko ci xel kuy wate kundu rek ñu ci bari rek mu def ko ci ñoom kon tabarakallahu moom mi fi nekk di borom réew mi ak premier ministre am nañ leen ñaanal ci yàlla bàyyi leen ak yàlla nun ñëpp it nu takku dem ànd jeeg moom jàppale leen bu nu ko defee fa tabarakallah waaye coow li kii def léeg kii wax léeg kii nangam léeg kii dara mu njëriñ xam nga li am njëriñ nan jéem a liggéeyaat passé nañ première phase noo ngi dugg deuxième phase nan fexe ba deuxième phase fees del ba ñuy wax troisième phase bu nu ko defee rek tabarakallah yàlla na yàlla def jàmm julli ñëpp nañu ànd nekk benn politiciens yëpp nañu ànd nekk benn sëriñ si nañu ànd nekk benn saa maas gi xaddami ko rek bu ñu jógee waaree ka waa te li ñuy wax dara bu ñu jógee fab ay yàlla yi ak addis yonent bi di ko taf ci ñeneen di ko waxee ñeneen yàlla fekk ba mu koy wax kooku taxul muy wax aaya boo ko joxee kenn rek waaye ndax aaya wàcc na ngir sëñ Mara rek boo nee nangam da ngay dégg ñu salika fadlullah yuti man yasha wala déedéet ba mu koy wax booba sëñ Mara taxul ñëpp taxoon wax ku ne dugg ni ca biir waaye nag bu nu fi nekkee di gën loog ñoo di daraja ak xogali ko dara du tax te it këllub teraanga ba ñu ko tegee ci digg sëriñ sa tabaarakallaahu bu ñu ko xëccoo ba mu xar gàcce am na waaye xam nga lu ca wax këllub teraanga bu la muy jëriñ ci sëriñ si ñu di ko booxante kenn ku ne di ko jox sa morom kenn waaye di ko xëccoo ba mu na tàcc xar tabaarakallaahu yan ci yàlla musal kon nag loolu daal lan ne woon message boobu nu sànni leen ko waxuñu it ngir dara waxuñu it lu te yàlla rek tax ñuy wax
yal na yàlla boole nu taxaw saay rek baatin nawet bii ñu ne yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilah rabbil alamin ma yaasin yal na yàlla defal la jàmm defal la mucc defal la xéewal sa maam ma yaasin tabaarakallah mooy de bu dotti si woon fii tabaarakallah dina la bankal ndax it lii wàll yaa ngi ci taxaw ci jaamu yàlla taxaw ci dóor salaatul fatiha taxaw ci ñaanal doomu aadama yi tabaarakallahu loolu ku mu doy dara duutu la doy dara duutu la doy te danaa di wax ne jamono jàlloon na joo xam ne ko ne aytu julli borom ngara bu boo ne ayoo julli dégg nga man dana arrière waaye léegi tabaarak sa maas gi ku ñu puus nga dem te doo ne ma tiim doo ne ma xaar leen fa ñu la rek nga naa allahu akbar waaye sëriñ si war nañoo roy lu bari ndax am na yoo xam ne bu ñu ko dee xëccoog njaboot gi dafa muy adduna ci muy kër yi muy oto yi muy jigéen yi muy poox mi sëriñ si dem ba di ko xëccoog taaliba yi tabarakallah lu nu dégg nañu noo ko teg suñu bopp yow koo xam ne boo xëyoon ne sa maam nee na nangam laa soxla bala nga tëdd mu fekk la sab lal waaye kon koy poñ-poñum adduna war nga ko fa ne mën a teg saa man kat damaa soxla nangam ñëw ci ma yaasin ne ko man kat damaa soxla nangam bala ngaa jàll ci kenn ma yaasin saafara sa waaye kon nag looy ŋàbbe rajo ki télé ki te di ŋañ-ŋañi ci àll bi di wax loo xam ne yow sa maam xamu ko sa baay xamu sa kenn xamu ko kon nag nanu seetal suñu bopp te it kat saytaane ab sëriñ rek la gën a war la dàq làbbale it waaye ñi du sëriñ ci yeneen amul ci soxla ci ñoom waaye nag ki nga xam ne moo yenu nit ñi jëme ci yàlla kooku la saytaane ñeme te kooku ti la saytaane soox waaye que kenn topp soxlawul dara bëggul dara kenn saytaan du ko wuti yal na yàlla saaba def jàmm moo ngi leen di ñaanal allahuma sadaqa allahu alazim wa balaxa rasulu nabi almustafa alkarim wa nanu ala ma qala rabbuna wa mawlana min alsaidin allahuma arabna bi qur'ani karim wa anfana bil ayati wa sirri akim waj'alna ujjatan yawmi ddin allahuma anfa'na bima sarafta في ملايت وسكر ما ضربت فيه من الصلاة وكفر بالتلاوة أن استنى مجيب الدعوات اللهم تقبل منا قدم القرآن وتجاوز ما كان في التلاوة من صعب أو نسيان أو تهريف أو تقديم أو تاخير أو سيادة أو نقصان أو تودي على غير ما أنصلته أو تجيل عند التلاوة أو كسل أو سيق لسان أو وفق بخير بيان فاكتبوا منا على تمام والكمال والمؤصب من كل هان وارزقنا فضلا من قراه مادي الأقاء الماء الأداء والقلب واللجانة وأبلنا بخير والشهادة والبشارة والأمانة ولا تقتم لنا بالسر والدلالة والتقيان والنبي قبل منايا من نوم قفل والكسلان وأمنا من أصحاب القبر من سهول مناكر أكن الديدان وبيل وجوهنا يوم البهت واتي رقبنا النيران ويامن كتابنا وإسابنا وسقل مستان وسامن أقدامنا الله سرات واسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم أجعل القرآن العظيم رابع قلوبنا وجلال أحسننا وسابق همومنا وخائنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لا سبق الناصر أقبل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أق قدر مقداس اللهم صل على سيدنا محمد سيد النبي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني يرزق من يساه أجمة جبريل ميكائيل أسرائيل رضوان ومالك وراقب وآتد ومنكر ونكر عليه الصلاة والسلام وبأرمة خال بابيل أروى بلا بابيل سعد أتيناك الكو بركب دم بنجره بركة الله جمعي نجره بركة سرين بابا كرسي بركة شيخ سيدي حاجي مالك بركة شيخ عمر فوتي بركة شيخ نامتيان سرف رضي الله تعالى بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم jàmm ju ànd ak mucc ju ànd ak xéewal yàlla na yàlla tur ko ci Sénégal yàlla na yàlla defal leen koy deen yiw képp ku
ku ñëw ci gàmm gii sag dem sag dikk yàlla def ko muy aw yiw dem geeg dikk yëpp def ko ay xéewal barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kontaan nañu bég nañu jërëjëf